alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Cheikh Mouhamadou Fadil yi taxawaay bi mat na sëkk fa tabarakallah li ci dolli ay kàddu sax xam naa liggéey bi la bokk waaye dégg njàngum xutba bi rek doy na luñ cee leneen luñ cee dolli nag moo di rek mu góorgóorlu suñu kem kàttan ci wéetal yàlla suñu borom ci lépp lan ca la ca dolliku mooy doyloo sëriñ bi suñu digganteek moom sëkk kon loolu mooy la ca dolliku mooy nu gën a xam nag rek ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jaamu yàlla rek moo nu fi indi jaamu yàlla rek moo nu fi indi kon nu gën cee góorgóorlu bu baax jaamu yàlla nag yombul jaamu ko ca war yombul waaye nu góorgóorlu rek sëriñ bi itam ma ne su ko roy waaye nu góorgóorlu rek sunu kem kàttan góorgóorlu bu baax ci fonk ndigal di wattandiku ak tere fonk ndigal yi sunu kem kàttan wattandiku tere yi sunu kem kàttan rek kon loolu day dellu si rek ci fonk sunu diine fonk sunu taalibe fonk sunu diine sunu kem kàttan mu def ko muy sunu yitte ji jiitu yitte yépp fonk sunu taalibe mu def ko muy sunu yitte ju rëy rëy kon fonk sunu diine fonk sunu taalibe rek moo fi nekk góorgóorlu bu baax su ne doon jullit di taalibe rek taalibe itam yombul waaye mi ngi tàmbalee ci yéene lu baax waxtu wu nekk di wax lu baax sa kem kàttan waxtu wu nekk def lu baax sa kem kàttan waxtu wu nekk sax ca dàkk te yàlla rek tax nga di ko def loolu kon loolu rek fi nekk nan góorgóorlu ci suñu diine fonk suñu diine nan góorgóorlu ci fonk suñu taalibe suñu kem kàttan di sant nag gannaaw bu sant suñu borom ñu nu booleeg sëriñ bi sant sëriñ bi mi nu fàggul suñu lépp xalal nu yoon wi xamal nu ko kon gannaaw bu nu santee suñu borom mi nu booleeg sëriñ bi noo ngi sant sëriñ bi ci wàllu yëpp ci lépp bi rek bi ci teegal ak daja dolli ko nag di sotti rek mboolem mbokki jullit yi mboolem mbokki taalibe yi mboolem mbokk yi ñu ngi sant ñëpp xam nañ ni yitti ji jenn rek la muy ni ñu taxawoo suñu diine rafetale ko suñu taalibe xam na ne ci loolu rek lañ nekk nañ góorgóorlu bu baax maa ngi sant ñëpp ci rawatina jamono yi nu weesu ndax xew-xew yi am na ci
waaye fa tabaarakallaahu xam na ne lépp ci sunu borom la bàyyi ko sunu borom fowul yàqul juumul lu mu def nara lu mu def ak defar la ndokk nag ban ko xamee noonu ba dugg ci ak jàmm sunu borom boyefal ko di sant bu baax nag ba tey ci taxawaay yi nun ñi ko seq ñëpp kenn ku ne xam nañ ne mi ngi ci kem kàttanam di ci def wartiifam di gëm ak boroomam di gëm ak sëriñ bi di góorgóorlu bu baax itam suñ diggante gannaaw bu ñu jëfandikoo suñu diine di jëfandikoo ak taalube góorgóorlu nag ci makaarimul axlaaq suñu diggante mooy jikko yu baax yi muy góorgóorlu bu baax suñu kem kàttan di ko doxale suñu diggante te Yàlla rek tax ñu di ko def loolu rek moo nu fi bàyyi loolu rek ci leen war a nekk suñu kem kàttan buñ ca defee suñu kem kàttan rek suñu borom daanu gàttandu ci loolu ba mu gën a woyof ci ñun nu gën koo man gën caa wéral suñu pëstéef gën caa rafetu suñu yéene gën caa rafetu suñuy jëf suñu kem kàttan loolu rek moo nu fi bàyyi alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi sant ñëpp nan góorgóorlu ci loolu rek bu nu góorgóorlu ci loolu fa tabarakallahu tawfeexi sëriñ bi yiir na lu ci wàll yëpp moo nuy gàttandu moo nuy wàmmat moo nuy gunge nu loolu nag nu gën ci rafet njort bu baax ci suñu bopp gën a am xel mu dal bu baax a baax a baax ci suñu bopp góorgóorlu nag bu baax a baax rek suñu kem kàttan bu nu xeeb dara ci lu baax waaye bu nu xeeb dara ci sawaan ba lépp lu baax nay suñu itte lépp lu luy sawaan ba nay suñ lanu gën a ragal di ko daw suñu xelu bakkan loolu rek mooy kàddu yi noo ngi sant ñëpp gis nañ taxawaay fa tabaarakallaahu yëpp rafet na loolu nag ak cant rek moo ci war a dolli ko ak xel mu dal ak soññ nag gën a soññ rek suñu bopp gën a nekk ci loolu rek sax ca dàkk suñu kem kàttan te Yàlla rek tax ñu ko def ak njukkaliku Sëriñ Tuubaa mu ngi leen koy liggéeyale jërë ngeen jëf أخي في الخير وكن صموتا عن جميع لي كل ما قلبي قصد برغم أن في كل واش قد رصد أجب دعائي ولتسخ لي ما أود بلا حساب أو بلاء أو أود عودتني نيل المنى بلا كمت أقريتني قرا يدوم برغد ضيفا وتنسيني أمسي بغد لك توسلت بخير من عبد